بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دل سنن ci sun jotaay ñettel di leral leunt yi nga xamne ngorus bidda suñuy wax Daouda Diawara indeeti nako ñu jotoon ci am ñaari jotaay tay di sun ñettel mo melni leunt yi nga xamne serigne bidda yi dañ ko faral di wax ci seen téere yi mom la solo sol ci bopam ba fess del mu yulli ndank par ndank non nak doon ko bayyi bu soobee yàlla du fi waxum lënt mukk te leerul kon ñi ngi dégluwaat yeneen wax yi nga xam ne dañ koy askano si Imam Mahmoud ay mbir yi nga xam ne waxu ko si soo demee si téere bi nga xam ne moom la ñu wax risalatu sijizi ila ahli zabid fi radd ala man ankara al harfa wa sawt mu ngi doon tambihi nit ñi di jël bépp téere bi nga xam ne dañ ko gis nee na loolu nañu moytu mu ne day moytuloo nit ñi di jël waxu kenn wala di jël ay waxu yi nga xam ne ay téere yi nga xam ne dañuy jaxasoo dañuy talbis surtout ñi nga xam ne dañuy fenale alal madahib نينا والكذب على المذاهب قد انتشر مودال دي wax ne ñoom seen jamono am na benn waaj boo xam ne dafa bindi benn téere si Asbahan waaji mu ngi tudd Ibn Lubban neena moom jamonoom sax dafay dund jamono yooyu si dafa génn àdduna 444 c'est-à-dire avant xaaju qarnul xaamis bi la génne àdduna c'est-à-dire xaaju bu njëkk bi si qarnul xaamis bi la génne àdduna mu ne waa ji dafa tuddee téere bi شرح مقالة إمام أحمد اتفقنا شرح مقالة الإمام الأوحد أبي عبد الله أحمد بن حنبل نينا وذكر فيها مذهب الأشعري المخالف لأحمد من أعطي منها نسخا إلى جماعة يطوفون بها في البلاد ويقولون هذا إمام من أئمة أصحاب أحمد رحمة الله عليه قد شرح مقالته ليكتبها العوام ويظنون صدق الناقل فيقعوا في الضلالة وأخرج هذا الرجل من بغداد بهذا السبب وعاد إلى أصبهان وهو من أصحاب أبي بكر ibn al-Baqillani xam nga wax naa leen ne tamimi yoon yi nga xam ne ñoom ay farando Baqillani lañu ñoom ñooy jëlle waxu yu bari askano ko si Imam Ahmad fu mu nekk ne si muy waxu ji mu ne kenn ki nga xam ne waa Asbihan la dañ koy wax ne Ibn Lubban moom moo bindi benn téere di askano di ko tuddee dine day sharxe ay waxu Imam Ahmad te de dugalee foofu yëpp mazhabul ashari la dugalee foofu si téere boobu ñu daal di joxu téere mbir yu bare ñëw di ko bindi di ko tasaaroo waxu nit ñi ne lii kenn la si mazhabu Ahmad ci benn ponk la si mazhab mazhab Imam Ahmad fu mu nekk ne daa jëlee pas-pasu Imam Ahmad pour nit ñi di ko jàng nit ñi di ko gëm ñu daal di dugg si dalaala donc si noonu la jàppee ne pas-pas ashari pas-pasu dalaala la te mooy pas-pas ahlu kalam ahlu dalaala lañu moo tax mu ne ñoom dañuy gëm waa ji li mu wax suñ ko gëmee ñu jële ko
ñu daal di dugg si mbir mu sànkute fa yaqahu fi dalala mu ne waajooju noonu lañ ko génnee Bagdad si jamono jooju delloo na si Asbihan kokku kan la doon noo kii ni kan mooy ndongoom te kan mooy sëriñam wala kan mooy àndandoom mooy Baqillaani boobu noonu. tayib wax ji mu wax nag ju reelu la waaye ju ruslu la itam reelu na boo koy dégg ndax wax ju amul firnde benn waay di ko teg defee ne dara la boole di ci jéem a convaincre ay nit loolu reelu na waaye ruslu na itam ndax ñàkk bu mu ñàkk xam-xame ak waa ji koy wax defee ne mi ngi wax dara te waxul dara boo xoolee ci dëgg-dëgg yoo xam ji gàcce la ci xam-xam booy laal nag muy mëbax moo gën a doya di néegub jargoñ aw xënu min baytil ankabut manista koo daj ci ay mbir yoo xam ne des yu bëree bëri yoo xam ne des na ci lim yenn mbir mu njëkk mi mooy wax ju amut ay firnde la ndax bu fekkonte ne du firnde lu neex waaye wax ana firnde Sijzi ci li mu wax ana yan firnde la Sijzi teg yooyu wane ne la waaj a wax la Ibnu Lubbaan wax Ahmad ibnu Hanbal waxu ko wala fasutoon loolu ana yan firnde la Sijzi indi kon wax ju amul firnde daanaka jërta nett li ndax day yàq temps ñaareel bi itam mooy Sijzi mi nga xam ne mi ngi faatu 444 ci ati gàddaay gi ak Ibnu Lubbaan mi muy xas te Ibnu Lubbaan faatu ci 446 ci ati gàddaay gi nga xam ne day mel ni kon ñoom ñaari at la seenu faatu rawante mën nañoo nekk ay aqraan mën nañoo nekk tamit ñu wuute ngir te loolu moom leer na kon xam ne ngirum Sijzi ak ngirum Ibnu Lubbaan bokkul te ulama ul jarh wa taadil yii ma wax ñu ko bokkale wala bu dem ngir ñu wuute la ko wuute gu mel nii ku ci jarxu sa morom diisu ko nangu xanaa nga indi ay firnde bu fekkee ma des na laa tuumal ne yow li ngay wax wuute ngir moo tax ngay dal ci ka ca des même boo ko jarxoo diisul nangu jarxu ba boo waxee ci mook safaan itam kenn du ko nangu ndax daanaka mook shahadatul adu yi ñoo yem kon waxam ji ma des ko dàq ci weet yu bëree bëri ñetteel bi itam mooy Ibnu Lubbaan doonut koo xam ne ku ñu umpale la marja bu mag la boo xam ne borom xam ne dañuy dellu ci moom ay waxam du caaxaan danaa jël koo xam ne mook Sijzi mi bokkoon nañ jamono muy imaamul muhaddisiin Xatib al Baghdadi ñu xool moom lan la wax ci Ibnu Lubbaan mi nga xam ne moom la Sijzi di tuumal Xatib nee na Abdullahi ibnu Muhammad ibnu Abdurahman ibnu Ahmad ibnu Abdullahi mooy kii muy wax mooy Ibnu Lubbaan moom la ñuy wax Ibnu Lubbaan nee na ahadu awiyati l ilmi nee na kenn la ci ndabi xam-xam yi maanaam borom xam bu fees dell la woon ak xam-xam wa min ahli diini wal fadli ku amoon diini la waaye ku amoon ngëneel la moom Ibnu Lubbaan te Xatib nag ay waxam lañ mën a gën a considéré ci wax Sijzi ndax Xatib Ibnu Lubbaan mi ab sëriñ la ci moom jàng na ci Ibnu Lubbaan Xatibul Baghdadi wa kaana siqatan nee na siqa la woon koo xam ne siqa la nan nga ko mën a tuumaale mbir yi naa la muy wax du dëgg ak yu demee noonu tam doon siqa doon nitu diina doon nitu xam-xam mu ne saxiba al qaadiya Aba Bakrin al Ash'ari wa darasa alayhi usul ad diyanat nee na bokk na ci ndongoy Aba Bakrin al Ash'ari jàng na ci xam-xam aqida yi usul yi jàng na ci moom tamit fiq wa usul al fiqh wa darasa fiqh al Shafi'i ala Abi Hamid al Isfirayini nee na jàng na fiqh al Shafi'i ci Abu Hamid al Isfirayini wa qara al Qur'ana bi iddati riwayatin nee na jàng na al Qur'an ci riwayat yu bokkut yu bari wa waliya qadaa izaj nga xam ne moom sax qaadi la woon àggoon na ci xam-xam bi bari ba mu nekk qaadi wa haddasa bi Baghdad fa sami'na minhu nee na jàngale na taxdis na ci Baghdad nee na sax Xatib nee na moom dégg na ci moom wa lahu kutubun musannafatun nee na am na ay taalif yuñ téere ay téere yu ñu taalif wa kaana min ahsani nnaasi tilawatan lil Qur'an nee na bokkoon na ci ñi gën a rafet ci nit ñi nu ñuy jàngee al Qur'an wa min awjazi nnaasi ibaratan fi l munazara bu ma saa débat tamit bokk na ci ñi nga xam ne
bokkoon nañ ci ñi gën a gàtt nu ñuy waxee ci wàllu débat maa tëdd yu neen jamil nee na borom diine la woon boromuk diine wu la woon diine wu gu rafet wa ibadatin kasira nee na ku mënoon a jaamu yàlla la ku bari woon lu muy jaamu yàlla la wa wara'in bayyin nee na ku sàmm la woon maanaam ku maandu la woon ku mel nii nan lañ koy tuumaale naa daa sos ab téere boo xam ne wérut maanaam ay wax yu du dëgg ñoo ci nekk ak yu mel noonu wa xuluqil xasan xatib mi nga xam ne moom xam na ko te dégg ci moom nee na borom jikko ju rafet la woon kon lii xatib seere na ko ci ibnu Lubaan moo daan jiite nit ñi sax nee na daan jiite nit ñi nee na fa salla bi nas salaata tarawih fi jamii shahr maanaam imam la woon boo xam ne daan jiite tarawih ci mboolem weer wi wa kaana ida faraga min salaatihi binnaasi fi kulli laylatin la yazaalu qaa'iman fi lmasjidi yusalli xata yatlua alfajru nee na bu ma saa jiite nit ñi ba nit ñi bàyyi moom daan continuer rek di julli ci guddi gu ne nag day taxaw di julli ba fajar jot kon kii mooy ibnu Lubbaan fa ida salla alfajra daarasa asxaabahu wa samictuhu yaqul lam ada janbi linnawmi fi hada alchahri laylan wala nahaaran nee na dégg na ko mun a weeru koor wi kat man nelawu ma fi ci guddi nelawu ma fi ci bëccëg tamit nee na wa kaana wirduhu kulla laylatin fi ma yusalli li nafsihi sab'an min alquran maanaam daana jàng xëy na juróom-ñaari isib ci alquran guddi gu ne wax loolu moom wird la ko defoon yaqra'uhu bi tartiilin te bu koy jàng ne ci tartiil la koy jàng wa tamakkul wala mu ara ajwada wala ahsana qiraatan minhu nee na kooku gën a rafetum jàng nee na xatib nee na mosu koo gis kon kii mooy ibnu Lubbaan mubtadi yi nag dañoo tàmm li wér ci Ahmad bu ko ba xam nettalee ñu dal ci kawam loolu moom seen baax kon du ku ñu xamut nit la koo xam ne ku ñu tarjumaal la te tarjumaam yi nag gisuñu ci loolu kon bu Sijizi jékki-jékkee tuumaal ko ay mbir te ku ne xam ne moom doonut ko war a mën a wax ci moom ku ñuy nangu ay waxam noonu duñ ko nangu beneen mbir bi ci nekk tamit te mooy ñeenteelu mbir bi mooy wax dara ci ab dëkk ñu génne la loolu tekkiwu ne la nga wax wérut kon génne nañ ko Baxdaad ngir lii bu doon dëgg itam loola moom doonut luy dindi ci la mu wax dara lan moo tax nit li woo Barbahaari ba ñu ñi dajaloo de ne parce que su tashbih la yor mu daw moom làqutu ji ay gaayam ñu leen di sonal est-ce que kuñ génne ci dëkk rek bu fekkonte ne li nga wax wér na laa wax de loola day wane ne la nga wax daa wérut lii di wane gàtt xel goo xam ne mubtadi yi seen xel gàtt na ko ndax génne nañ ko ci Baxdaad ngir lii loola lu muy wàññi ñaar nit lañ génne ci dëkk mbaa ñu tëj leen mbaa ñu duma leen ci yu mel ni waaye nit ku gàtt xel lu mu romb rek defe ne mën na koo teg taloo mooy Baqillaani boobu noonu nag moom ay àndandoomu ñooy Tamimiyuun yi bi nga xam ne Ibnu Taymiyata wax na seen wax si Majmuul Fatawa muy wax ne wa kaana min a'zami al-maa'iliina ilayhim at-Tamimiyuun bokk na ñi gën a am muyul c'est-à-dire am ñi jéng jëm si ahlul kalaam jëm si asaa'ira yi mooy ñi nga xam ne dañu leen wax at-Tamimiyuun mu ne Abul Hasan at-Tamimi wa ibnuhu wa ibnihi wa nahwuhum wa kaana bayna Abil Hasan at-Tamimi wa bayna al-qaadi Abi Bakr al-Baqillaani min al-mawadda was-suhba maa huwa ma'ruufun mashhuur mu ne nekk na diggante Abul Hasan at-Tamimi ak Baqillaani ab xaritoo boo xam ne ñëpp xam nañu ko te dafa siiw mu ne wa lihaada i'tamada al-haafiz Abu Bakr al-Bayhaqi fi kitaabihi alladi sannafahu fi manaqib al-imam Ahmad lamma dakara i'tiqaadahu i'tamada ala ma naqalahu min kalaami Abi al-Fadl Abd al-Wahid ibn Abi al-Hasan at-Tamimi gisoo donc Bayhaqi ba muy ñëw di wax si wa pas-pas imam Ahmad si kan la baasoo est-ce que dem na jël si téere Hanbali est-ce que jël na riwaaya Xallal est-ce que jël na riwaaya Abdullah ibn Ahmad est-ce que jël na riwaaya Salih est-ce que jël na riwaaya Abu Daoud non lan la def nee na
waxuma sa Abul Hasan mais doomu Abul Hasan waxu doomu Abul Hasan moom la jël di ko askanoo di def loolu pas-pas imam Ahmad léegi gis ne saay-saay bu njëkk bi nga xam ne moom moo def loolu bokk si di jëlee waxu yi nga xam ne di bàyyi waxu doomu imam Ahmad kan la mooy Bayhaqi. tayib kon defe naa ne na Bayhaqi saay-saay la yaakaar naa ne ci taarix jaawar laa njëkk a dégg mu wax ko moom ku ne nag wuute nag Bayhaqi waaye loo ko bañ nangul ko ak maandoom nangul ko itam ak fonkaleem ci wax fànn yu bari defe naa waykat bi sax nee na in lam takun mislal Buxaari fal takun kal Bayhaqi waaye gonek biddaa toujours day ñàkk teggin yaakaar naa li jéem a weddee waxi Bayhaqi di ko weddee waxi Ibnu Taymiyya moom wax ju reelu la defe naa ne côté boo dem Bayhaqi du ca moroomu Ibnu Taymiyya du ca xadis du leneen moo ko njëkk ci jamono itam gën koo xam tamit la salafu saalih ne woon kon nett li waxi Ibnu Taymiyya yi di ko jéem a weddee waxi Bayhaqi loolu moom defe naa reedoo nga ca war a toog xam naa nag la ngeen bëggoon la di xut da ngeen bëggoon mu dellu ci ay nit ñoo xam ne bari na comme ay Barbahaareek ay ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ay nit teel nañoo leeral seen mbir wane ne ñoom dañoo sosal Ahmad ab kuréel nga xam ne Ibnu Shaahin ñoom alxaafis Ibnu Shaahin ñoom teel nañoo leeral nit ñi te Ibnu Shaahin ku jege foofu la yaakaar naa sax ñu bari ci ñi ngay tudd daanaka mën na leen a mag teel naa leeral ni pas-pas bii gaa yi askan Ahmad ak ba wér bokkut wax ne Bayhaqi jëlut Abu Daawud ñëw yooyu nag moom fii nazar Abdullahi ibnu Ahmad nag moom téere bu ngeen koy askan sax ñun dañoo jàpp ne wér na moo bu ngeen di askan Usmaan ad-Daarimi ak yu ni mel jëmmi téere bi ci boppam ñun dañ caa gis ay mbir yoo xam ne tax na yooyu téere gis tax na ñun nanguwuñ ne yooyu téere sax ñoo ko taalif ñoo ñu ngay wax naa lu tax Bayhaqi di luut ca ku mel noonu Bayhaqi lam def lu ko gën a wér amut ay sanad lay indi lu bëree bëri yi ma gis ci ay waxam ci Ahmad ay sanad lay indi yoo xam ne day dale ci moom Bayhaqi ba ci Ahmad mu ne ma Ahmad nee na def na ko ci ta'wil mi wax ta'wil majiullahi ak yeneen indi na fa ay sanad yoo xam ne ci Ahmad la dem kon dellu ci nit dellu ci sanad ko gën a wóoru Bayhaqi li muy askan Ahmad am na ci yoo xam ne ay sanad la yoo xam ne man mi gis naa ko xëy na nag du leen neex yéen ndax li tax du leen neex mooy da ngeen a sosal Ahmad loo xam ne du ko waxut te borom xam yi leeral nañ ne li ngeen ko sosal waxut moo tax bu nit bëggee indi li wér ci Ahmad faaw mu am ak yéen jafe-jafe loolu moom du nu bett noonu waaye Bayhaqi moom dam def leer na Tamimi moom mu ngay jéem a woyofal tamit Tamimi moom gone mën na koo contrôle waaye boo duggee ci moom xam ne du gone Tamimi boo demee ci Zahabi moom la wax ne al imaamul faqihu raisul xanaabilati abul fadli Abdul Wahid ibnu Abdul Aziz ibnu al-Xaaris Tamimi kon moo doon raisul xanaabila ci ay jamonoom kilifa ak xanaabila yi di faqih léegi nag wax yi nga xam ne gaa yi di koy tuumal naa xaritu Baqilaani la ak yooyu mais xaritu Baqilaani moom xéewal la kilifa ak ahlu sunna gu toll noonu kooku ku mën a xaritoog moom te defoo ko ñu yedd la Baqilaani nga xéewal képp la waaye tekkiwul ne xaritoog Baqilaani moom la jëndee pas-pasam Tamimi yoone yooyu xaritoog yi xaritoog Baqilaani loolu lu yoonu maanal ndax Baqilaani képp koo xam ne ci ahlu sunna nga bokk te jamono moom boo mënee xaritoog moom da nga ko def ndax imaamu ahlu sunna la woon ci jamono waaye day wane rek reelu goo xam ne waxi mubtadia yi dana ko reelu man daa bëggoon génne ma wax ne lii ci Ahmad te wérut waaye daa xaritoog Baqilaani moom du dara même bu fekkoon ne Baqilaani mubtadia la xaritoog Baqilaani moom xaritoog mubtadia moom taxut nga nekk mubtadia même buñ noon mubtadia la Abul Fadl Tamimi nag moom faaw ngeen xas ko ndax daa leeral seen mbir
daa ñëw leeral pas-pasu Ahmad ibnu Hanbal bind ci ab téere ne lii la Ahmad façon te moom nag ay jamono moo doon kilifa xanaa bi lay ba mu demee ba ci page 128 mu ne fa hada wa ma shaakalahu mahfudun anhu wa ma xaalafa dalika fa kadibun alayhi wa zawrun nee na mboolem yi nga xam ne Ibnu Taymiya ñoom ak maanaam yi mel ni Ibnu Taymiya ki doongam di askan Ahmad yooyu yaa ko tax di wax nee na yu mel noona loola du dëgg kadib la ak zawru ndax li mu bind fii ci aqida bi mu bind fii tam teenelaw Ibnu Taymiya ki doongam aqida boobu la ne moom dong muy wér ci Ahmad nee na leneen lu la waaye wax ne Ahmad façon na ko lu bokkut ak lii nee na kadibun alayhi wa zawrun dañ koo fenal Ahmad ñi ngi jégalu ci kàddu gi ndax ñun kooku kàddu moom taxul ñu kaamu ko waaye kilifa ak xanaabila yi raisul xanaabilati fi zamanihi moo taxaw ne lu wuuteeg pas-pas boobu wérut ci Ahmad du waxi Moustapha Sylla nag kuy mereel kilifa gi nga xam ne moo dul kilifay xanaabila yi kilifa dongay Ahmad yi ki yoon seen kilifa moo wax ne loolu wérut aqida bii nga xam ne da koo bind nag ne mooy li Ahmad façon moo tee nelaw Ibnu Taymiya ki dongam ak Ibnu Qayyim moo tax ñu wax yooyu ba ngeen topp leen yëmu leen ci sax di dal ci ahlu sunna ku ci mel ni Bay Haqi ak ñi mel ni moom dem ba naan sax saay-saay la comme ni nga ko waxee te loolu moom sax ñi la jiitu daw ma dégg ñuy wax Bay Haqi saay-saay la moom Bay Haqi moom yaakaar naa ne kenn ku ko tuumaal ci tarjumaam lu dul ne siqala gisaguma ko foog naa ko waxoon itam nit ñi dal ci sa kaw ne la waxoo lu am waaye mubtadi bu jaaxle lu ne dina ci dugg ndax alxariqu yaxudu bi qasha kuy lab moom loo seen rek da nga ci jàpp ndax lenn doo ngeen man ngir jàllale seen pas-pas mooy jarxu ulama ahli sunna maanaam fexe ba ulama ahli sunna yi nga xam ñooy tuxal pas-pas yu wér yi nit ñi jàppee leen ñu baaxul loolu doo ngeen man mais feel ñi ngi leen jàppee lu baax seen pas-pas du dem ndax leeral nañ pas-pas du wér damay xaq yi nag moom say bu ngeen moytu ko moom muy Saafi'i muy Ahmad ay sanadam la yor moom xaddasani bu noppee atte léeg-léeg mu atte te moom mën naa atte nag bu ko teg jaawar moom aalimu xaddis la sanad yi muy askan Ahmad am na ci yoo xam ne bi mu jàllee dane wa hada isnaadun la gubaara alayh lii sanad bu set wecc la maanaam bu wér la loolu nag moom xam nga day xaw a metti ndax boo defee say mujalladaat dajalee subahaat ba mu fees xaafis yu mag yi nga xam ne ñooy bay xaqi yooyu daal di leeral ne Ahmad niwutoon ci loolu te fekk yow xëy na ci lañ lay financé ci ngay dund nit nettali kon faaw sa xol tàng xam naa loolu rek moo ci ne ndax xam nga da cee bari ñoo xam ne nag seen ceeb ci yu mel nii lay nii ne léegi nag classe bay xaqi gii nag dañuy yàq seen business bi lay yàq moo tax faaw ñu di ko saaga sa yu mel noonu ahlul kalaam ñoom tamit dañuy saxal ne mbindeef yëpp ci jawharu boobu la ñuy bàyyi ko jawharul fard buhtaanun azim indil ma kenn waxuma la sax ñaar de kenn ci ulamaul kalaam koo xam ne mas naa wax loolu ci benn téere benn wala sax muy kaf ba wax lu nuru loolu kenn rek laaj soxla xam nga bàyyi gars yi nga xam ne xamuñu dara ci àlaqatul ash'ari yi ñu dóor ci groupe yi yaakaar naa ne bu ñu amoon sax état responsable kenn du ko def ndax nit ki lu mu xamul dèjà war ta wax dóoram yu bari yëpp ñàkk xam képp ak ko teg fooguma ne ak naa fekk kesel waaye ragal li kii daa xamul maanaam ak xamadi laa ko jàppe man li muy wax sax du xam-xam bu fekkonte ne amul ñu koy déglu man du ma ci tontu du ma ci sax dugg du ma ko sax déglu ndax xam-xam da ngay indi ne lii moo am lii tax mu am wala fii laa ko jële mu leer nga xam ne ki lay naqul sax day dellu ci masdar ba nga dem balaa wax waaye gars yi def nañ nangam tararararar mën a jël waxtu yu bari te buñ xoolee li ngay wax daanaka ku ko xaajoon 105 yi doo ko wutale ay maraja te nga wutale maraja tamit mu jëloo ci maraja dajji ko xam nga lii ci dëgg-dëgg caaxaan mënu koo wees ba ñenn ñi dem nañu sañu ne yàlla subhanahu wa taala bindi rek la mais contrôlé wul nit ñi seeni dee yàlla contrôlé wul loolu wala yaadu billah daxar yee mi xoolal lii xoolal wii duur wu rëy mu ne gaa yi nee bind rek la mooy contrôlé wu dee yi te du wax kenn day wax lu ko neex bu mu nekk daal dem yoonam du wax fu mu ko jël ndax léeg-léeg da ko dul ñemee tudd damay ragal ne léeg-léeg yéen da koy jëli ci
seen kilifa yi nga xam ne ñoom ñi daanaka nit ñi xam nañ leen ba am na ñoo xam ne ñi meetuñ leen tudd mbaa sawaratuñ te du bëgg a wax ne foofu laa ko jël ndax xam nañ ne bu ñu ko waxee nga dajji ko te boo koy dajji da ngay tudd kilifa ga xam naa loolu la ñuy daw xanew maa yalakuna illa dahar loolu moom li pas-pas bii si foofu lay delloo wala ñu ngi dóor parce que su fekkee ne ñoom waxuñu ne daharu moo leen ni bindi mais daharu moo leen ni rey ñoom dañuy saxal ne ñoom mu ahalil kalaam di ne jawharu boobu noonu bi nga xam ne kenn ku nekk alfana moom yow yaay créé sa bopp tu yàlla contrôlé wul loolu wala iyaadu billah te nee nañu tamit soo gisee pour yàlla xam lépp luñ jaamam yi def loolu moo tax matière boobu la xoolal yii dóor asaa'ira yi lu leen nit bañ xam ngeen ne côté bii muy waxe moom ci ñu ci gën a sévère lañ bokk jëf bi nga xam ne jaam bi ci sax moo koy defal boppam ñoom dañuy wax ne ci kàttanu yàlla lay amee mais nit du maanaam mbindeef du jeexital ci kàttanu boppam loolu ko xam baabul kas ci asaa'ira yi da nga gis ne loolu lañ wax bu fekkee ku ci xam dara nag laa wax waxuma ne gars yi di sarara bi nga xam ne xamuñu dañ leen a jaay rek ñuy wax waaye koo xam ne jàng nga ko te jàngee ko ci sëriñ mu leeral la ko da nga xam ne asaa'ira yi ci boppam jëfi jaam ñi ci boppam yàlla ko bind jeexital tamit suñu borom képp moo koy def keneen koy jeexital amul ku fas loolu nag defe naa ne ku koy dóoral lii da ngaa bëgg a gàcceel sa bopp ci biir penc mi rek la xam moo daa ne mu xam li jaam yi def nii donc loolu lu muy kii nii laazimu hada al qawl mooy yàlla day tolle foo xam ne munutul ci jaamam yi dara wala iyaadu billah kon dañuy wax ne laazimul qawlu laysa qawlan mais yadullu ala butlaanil qawl ñi su waxee loo xam ne waxu ji lu muy wundul baatil la day tettale ne day indi nag wenn duuru wu mag a mag a mag am na sax ñooñ bu ñuy duur dañ ko yéem wutali firnde waaye ki moom day teg la ndugg jargoñ muy naaw ci jaww ji mu dem yoonam defee nag ne mi ngi wax dara nag gaa yi di ko déglu xam naa ne gaa yee ko tooñ gaa yi ne ko yaa ngi wax ci xam-xam xëy na ñoo ko tooñ ñu déglu ko mu tuumaal génn kilifa ndax maa ngi ko doon déglu defe ne dana tudd sax kenn ci saa'ira waaye mel na ne am na kum tudd xam naa kum ci tudd moom du ko defati am na kum tudd xaar ñu yar ko ci kii mu tudd kii nga xam ne moom dong nga la tudd ci saa'ira yi ne moo ko wax xaar ñu déglu ko mu wax ko ba nag ñu door koo yar kon ñu déglu ko mu tudd kilifa gi mu ne moo ko wax waxu jiini waxu baatil la mais loolu mooy malheureusement loolu mooy seen gëm-gëm bokk na li ñi gëm si loolu si asaa'ira yi baaqillaani soo gisee ma tudde leen ne baaqillaani parce que ñu bari tey si ñi wax ne ahlul kalaam ñi defandeel kalaam si asaa'ira la ñu bokk suñu leen tuddee mu'tazila peut-être dañu wax ñun bokkuñu ak mu'tazila mais jawharil fard bi nga xam ne moom laa leen wax ne ab ponkali asaa'ira dañ koy saxal te baaqillaani si la bokk. waaw léegi nag takk na vidéo ba tudd kenn léegi xaar nag ñu xaw koo caw foofu Baaqillaani mi ne mi ko wax tuddut fenn foo xam ne Baaqillaani wax na ko boo delloo ci téere Baaqillaani da nga gis ne waa ji li mu wax dara du ci dëgg dama leen jox rek benn misaal tamhiidul awaa'il ak tamhiid bu Baaqillaani ci baabul qawli fil arzaaq Baaqillaani dafa wax ne fa in qaalu afa taquluuna inna allaha yarzuqu alxalaala walxaraama qila lahum ajal wa qad dalla ala dalika bi qawlihi allahu alladi xalaqakum summa razaqakum summa yumiitukum summa yuxyikum nga gis ne kon Baaqillaani mi nga xam ne waa ji nee na gaa yi gëm aljawharul fard dañoo wax ne yàlla bind rek la am waaye ay ray ak ay yu demee noonu contrôlé wu ko Baaqillaani moom mi ngi tegtaloo ab aaya ci bi muy tegtalu ci wàllu yàlla ay wërsëgal aaya boo xam ne day wax ne yàlla mooy dundal mooy rey waaye ndax foofu la yam déedéet Baaqillaani continué ne falamma kaana munfaridan bil xalqi wal imaatati wal ixyaai kaana munfaridan
bi tawallil arzaq mu ne bi nga xamee ne yàlla moom képp mooy rey moom képp mooy dundal kon itam la doon moo koo xam ne moom képp mooy wërsëgal moo méngoo wërsëg yi moo wéete loolu kon Baqilaani saxal na ne yàlla képp mooy wërsëgal saxal na ne yàlla képp mooy rey saxal na ne yàlla képp mooy dundal kii la jaawara di tuumal ne dañoo gëm lu ñuy wax aljawharul fard ak gàtt xelam tax na xamul sax aljawhar lan la ci asaa'iri yi jublu maanaam baatu jawhar boobu ñuy faral di indi ci téere yi istilaax la boo xam ne usul yoon dañ cee def istilaax ay jawhar ak ard te xam-xam boo dem rek am na istilaax muy fiq moo tax Ibnu Asakir boo demee ci tam yélu Sayyidul Muxtaar mi ngi naan xam-xam bu ne indi na benn texte buy wax ne loolu moom daanaka xam-xam yëpp la boo demee ci fiq tamit am lu ñu tuddee ay illa ak ay ma'lul ak ay yeneen xam-xam boo dem rek am na istilaax yi moom istilaaxu ilmul kalaam nag jawhar ak ard da caa bokk dañ ko koo tegee ngir mën a wax ci xam-xam bi te loolu dagan na wala mashahar fil istilaax loolu Ibnu Asakir indi na ko ci tam yélu Sayyidul Muxtaar yi jawhar boobu ngay wax nag ne juzu la boo xam ne laa yatajaza'u kenn ci ñoom jubluwu ci ne mbindeef yi ci lañ bàyyi ko waxuñu ne mbindeef yi ci lañ bàyyi ko waxuñu ne itam yàlla moom la xam moo tax mu xam lépp luy xew gisuma gisaguma kenn koo xam ne wax na xam naa képp ku ma gisoon nga wax ko it wóor na ma ne yow tukkoo man al manhajul ash'ari sa waxi bopp ngay wax waaye wax li ci neex mooy jéem a indi firnde waaye ji nag moom comme tudd moom defe naa du ko def mooy Baqilaani te foogu mën dina tudd ka ndax xam nga booy wax lu amul moom daanaka doo ca mën a sori te loolu Baqilaani wax na ko ci wax na yu mel noonu ci ay béréb boo demee sax ci bi muy wax naa ku ñu rey ci ab àpp la faatu mi ngi naa fa in qaala qaa'ilun fa hal kaana jaa'izan fi qudratillahi taala an yubqi man amaatahu ibna 20 sanatin ila 30 sana aw ma huwa aktharu minha qila lahu ajal law baqaahu la baqiya Baqilaani nee na bu fekkee dañoo wax ne ndax kattanu yàlla mënoon na cee nekk ki nga xam ne bi ko yàllay rey ñaar fukki at la am ndax yàlla mënoon na ko yóbbu ba fanweeri at ndax loolu yàlla mënoon na ko Baqilaani ne ko boo ñu waxee kay ñu ne la ah kay bu ko yàlla desaloon kay mu des waaye nag du def loolu de ndax bokk na ci li mu xamoon moom suñu borom subhanahu wa taala ne bu koy rey ci ñaar fukki at la koy rey te la mu xamoon du soppeeku mën na ko nag moom waaye loolu la dogal waaw kon rey ak dundal ak yooyu kuy wax ne Baqilaani daa gëm loo xam ne day wane ne yàlla contrôlé wul loolu yow yaa daa xasu ci àdduna bi moo tax mu ne qiila lahu ajal law baqaahu la baqiya wa in kaana laa yaf'alu dhalika kaana al-ma'lumu an haalihi annahu yumituhu ibna 20 sanatin wa lan yajuuza tarku fi'li ma fi al-ma'lumi annahu yuf'alu wa in kaana maqduuran tarkuhu ala annahu law turika la kaana saabiqu fi al-ma'lumi annahu yutrak bu fekkoon ne yàlla ko bàyyi ba mu am fanweeri at tamit kon loolu dañuy xam ne la jiitoon ci xam-xamu yàlla moom mooy dana bàyyi fii ba mu am fanweeri at la xam-xamu yàlla du soppi kon di wax ñu mel nii ci asaa'ira yi ñeme yàlla féetewu ko kaw léegi si jawharul fard boobu noonu bi nga moo tax ne ñu commencé di saxal ne di ne si wàllu pas-pas si mbirum yàlla am na waajib am na jaayz am na mustahil nga xam dañuy wax ne hada waajibu fi haqqillah hada jaiz fi haqqillah hada mustahil fi haqqillah côté yooyu la ñuy basé woo al jawahir wal a'rad lii weneen duur wu mag a mag la man kii man damaa defeen xanaa kiro daa naan kay ne xanaa aw ñool wala est-ce que jëfandikoo wut aw ñool la hawla wala quwwata illa billah yii muy wax noonu bi ñuy jàng al-aqiida al-ash'ariyya dañoo wax ne dañoo jàngal ne liñ ci jublu mooy xel ñetti àtte la am na loo gis ci mbir àtteb xel lu mu gis rek dana nangu ne benn lu mënta ñàkk la loolu la ñuy wax waajib
wala mu ne lu mën a am la mën naa ñàkk itam nga xam ne moom mën naa am mën naa ñàkk ñu di ko tudde mumkin wala jaiz wala mooy loo xam ne mënta am ñu di ko tudde mustahil maanaam mooy loo xam ne moom mënta ñàkk am nga xam ne am dong la mën a def ñu di ko tudde waajib ak loo xam ne moom dafa impossible la dafa jomb mënta am ñu di ko tudde mustahil ak loo xam ne mën naa am mën naa bañ a am ñu di ko tudde jaiz loolu ak xukumul aqli la xel lu mu gis rek faw mbir moo gis rek faw mu nekk benn ci ñett yi loo xam ne mën naa am mën naa ñàkk wala mu doon loo xam ne mënta am wala mu doon loo xam ne mënta ñàkk waaye ci jawharul fard moo tax gaa yi atte loolu te waa ji ne li ci gën a xorom mooy day wax ay waxam ba mu neex ko mu jaaxaan bëgg a dem yoonam te du indi benn firnde xam nga loolu moo njëkk di yabaate kon moo tax ne boroomi xam-xam yi raddi nañu leen si wàllu buntu bi surtout ki nga xam ne la hawla wala quwwata illa billah boo leen di déglu da nga xam looy wax xam nga mag mu toog tàllal tànk yi di wax lu ko neex te kenn du ko ne déet dafa xaw a xorom kon fu ñuy wuutee tamit bokk na li ñuy wuutee tamit ahlul kalaam al kitaab ak sunna te wuute nañu ak sahaaba te wuute nañu ak ahlul sunna wal jamaa mooy bépp nusuusu bu nekk alquran ak sunna su wuutee ak seen xel yi nga xam ne moom la ñuy teg nas boobu noonu dañaa am ñaari taxawaay imma ñu taawili nas bi wala ñu ne nas bi wérul xanaa mujjanteel bi nga xam ne am na ñenn ñoo xam ne indi nañ beneen maslak mooy ñu ne nañ ko tafwid kon lii mooy seen mbir soo ko tafwidee rek yàq nga maana may lii it ak réer gu mag a mag la ñàkk xam aqidatu salaf salih moo indi lii lépp xam naa nag li may njëkk a dale mooy weddi wax ji mu wax ne am na su bu wuteeg seenu xel dañ koy daal di dàq loolu moom wérul am na sax mënta wutee kum xel loolu mënta am daa mënta am sax moom te loolu Ibnu Taymiyya reconnaître na ko Ibnu Qayyim reconnaître na ko waaye achaire yi moom weddee xelum kese am nas bu wér nga xam ne qat'iyu dalaala la nekk qat'iyu subut loolu achaire yi ci moom boo demee ci al-Imam al-Ghazali moo njëkk a wax ne loolu mënta am keneen ku dul moom it loola lay wax loo xam ne qat'iyu dalaala la nga xam ne li muy tegtale leer na nañ ñi nga xam ne amul benn ihtimal te sax gi itam bu dee benn alxuraan la wala sunna mutawaatira la wala loo xam ne daal moom nam saxee moom kenn amul luñ ci naataw li ne sax na kooku benn achaire yi buy daganal ku ko ta'wil mbaa nga def ci leen amut keneen ku leen waxal leen loolu say saw du war a waaye du seeni wax ñoom wala sax gàtt xam-xam defee ne lii lañ def fekk sa xam-xam moo yaatuwut mais boo jàngal lu bari da nga xam ne li nga foog li xew bokkut tafwid gii nag mu defee ne lu bees la loolu mu gàtt xel la ndax ta'wil ak tafwid moom nag mooy manhaju salafu saalih Ahmad ibn Hanbal maa ngi ay tawilam yu wér yu am ay sanad maa ngi tamit ay textes yoo xam ne textes yu wér la yoo xam ne dafaa tafwid kon di wax naa loolu daa bees umpale gi ngeen umpale sunna ak doxiinu as-salafu saalih moo leen ko yóbbee ne bu ngeen ci xaman dara da ngeen xam ne loolu as-salafu saalih achaire yi ñoo leen dond ci manhaj biñ doon doxe yéen nag naka jekk salafan wa xalafan gaa yi biddaa ngeen moo tax lii rek ngeen man mooy bu ngeen gisee lu wér naa wérut parce que seen ñi leen jiitu woon itam jamono as-salafu saalih noonu lañ meloon ñi leen jiitu woon muy Omar ibnu Karram muy seen gaa yi nga xam ne moom ngeen doon ak Muqaatil ak Kalbi xeet yu mel Kalabi yeeg yu mel noonu mushabbiha yi ngeen doon nañ daan waxee rek waxi yooyu ngeen doon ba fii may waxee yow amul lu ngeen ci soppi. samaani mu wax ci taxal ni carrément ne yoonu jawaahir
wal aaraad di yoonu yonent bi alayhi salaat du yoonu sahaaba yonent bi alayhi salaat radiyallahu anhum bal yoonu la boo xam ne ab yoonu la boo xam ne dañ kaa créé bidaa la kon nee na il faut dem ku jël loolu rek da ngay li ngay taxal mooy ñooñu sahaaba yi kon ñoom amuñu xam-xam moo tax nañ mu ne am na kenn si ñoom Abu Hashim al-Jubahi am na benn doom boo xam ne doom bu jigéen Fatimata la ñu nee na dañ doon wax ne Fatimata binti Abi Hashim a'lam billahi wa bi tariqi al-haqq min Fatimata binti Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu anha xoolal waxu dox bi nga xam ne moom la ahlul kalaam di wax parce que ñoom dañu jàpp ne képp ku nekkul si seen yoon bii nii yow amoo xam-xam amoo xel. waaw yow de moom amoo xam-xam amoo xel ndax boo amoon xam-xam baa nga am xel da nga xam ne waxi Samaani yi sax ca dëgg-dëgg du lu ñu critiquer ab Ash'ari ndax Samaani fekk ay aaraab ak i jawaahir lay dàq nit sax mën naa nekk mutakallim boo xam ne du tudd yooyu ànd ak ne tudd yooyu itam Samaani bu ci amee gis-gisam keneen am na ca gis-gisam Ibnu Asakir am na ci gis-gis keneen am ci gis-gis Ibnu Asakir nee na yooyu ay istilaax la te istilaax moom bu ci fii dong la am xeeti xam-xam yi dut kalaam yëpp tamit am na ci fànn booy dem baat yi ca nekk amutul ci jamonoy saxaaba yi fànn gu mën a doon na ci istilaax bi muy fiq muy xadis muy leneen boo dem rek da nga fekk loo xam ne ay istilaax yuñ sos la ard ak jawhar nag istilaax képp la ngir saxal pas-pas buñ xam boo xam ne moom du luñ sos nit sax mën naa indi kalaam sax te du jëfandikoo yooyu dañu li ñuy wax kalaam moom mooy addalilul aqli alladi yuxaaju bihi an al aqidati al islamiyya kon nit ki mën na ko tërale na neen sax loo xam ne loolu mën na caa bañ a am waaye ànd ak ne lii am ci sax amul benn problème moom kon Samaani yi nga xam ne ci fin 5e siècle bi la faatu wala boog 5e siècle bi la faatu ci fin bi sax ay borom xam yoo xam ne xëy na ñoo ko ëpp xam-xam sax yu fop ak ñoo xam ne ëpp leen xam-xam bu wuteeg ñoom ci ay baat yu ñu jëfandikoo loolu daanaka jëfe net li ndax awlayam du awlay ci ayoo xam du awlay ci kaw kenn gis-gisam la mën a am keneen am gis-gisam ànd ak ni lii mu wax nag moom du ngir digga sax al aqidatu ash'ariyya ndax nit sax mën naa nekk ash'ari te du nekk mutakallim du ma sa jaar ci kalam loolu lu mën a nel ñun pas-pas bi rek moo ñu ci amal solo am na ñu bari ñoo xam ne mu fawwid lañ ñoo xam ne duñ faral di dugg ci kalam te ay ash'ari yu mag lañ kon lii tekkiwut ne sax Samaani du ash'ari loolu tekkiwut kon xamu nan lañ war a tegtaloo ci mbir ngir dàq ko ba saxal ko ndax defe naa ulamaul umma daanaka majorité bi mën nañ ne nangu nañ ard ak jawhar kon waxi kenn nit ak ay benn yuy wax la neen loola xam nga du dajji leen du awlay sax nag mbaa ba ku xamut lan mooy dalil moo koy jéem a tegtaloo boo noonu ma alxuraan nangu ko lu sunna nangu ko te wax ma fan la ko alxuraan dàqe mbaa sunna boobaa moom di su la yedd waaye borom xam boo xam ne mi ngi dund ci 5e siècle bi mu ne arab ak jawhar te ànd ak na arab ak jawhar sax du mooy kalaam nag doonte ulama kalaam dañ ko jëfandikoo lu bari nga ne moom lay dàq nga daal di koy bëgg a dugal ci wax ji li gën a xorom nag te nekk tadlis bi moom mooy wax joo xam ne mi ngi ko jëmale ci mu'tasila yi nit ki gaa yi ne ñu Fatima doomi Abu Ali Jubba yi moo gën Fatima bintu Muhammad nga di ko wax ci ñoo xam ne daanaka xam naa yow ñu la wër moom xamewuñ buñ bojj ak buñ boxam léeg-léeg ñu jaawali ko ak ñaw nga di ko wax seen kanam nga xam ne koo dégg day defee Ash'ari yi ñoo wax lool ànd ak ni kuréel boo xam ne Ash'ari yi dañ leen di raddu ci yu bëree bari ñoo wax lool nga xam ne ñooñu moom ci histoire daanaka li leen Ash'ari yi raddu foog naa radduwuñ ko beneen kuréel muy Mu'tazila yi daanaka ñaari kuréel lañ gën a raddu day mel ni muy mbaa bokk ak yéefar yi buñ ci génnee yéefar yi ab ñaari kuréel lañ gën a raddu muy Mu'tazila yi ak kuréelu jaawara ñoom gi mooy Hashawiyya yi en tout cas bokk na ci kuréel yi ñu gën a raddu muy ahlul i'tisal Mu'tazila yi ñooñu ñoo wax loolu nga di ko wax fii mel ni Ash'ari yi dañ cee bokk loolu itam xeet tadlis bu rëy la kon
loolu la mu'tazila yi jël ñi nga xam ne mooy Waasil ibn Ata jëlee affaire boobu noonu tabanni ko ñu commencé di woote ñu bare gaa yi wuyu ko ba ay mu'tazila ñu am kuréel yu bare am na ñu leen engagé di leen jàppale. ñenn ñi tamit si ahlu sunna ñenn ñi si ahlu sunna bàyyi yoonu kitaab ak sunna pour ñu dem débattre ak ñoom bokk na si ñoom li ñu wax ne Abdullah ibnu Saïd ibnu Kullab moom tamit si débat boobu noonu mu daal di kii ne gars yi pour défendre si débat comme nangut a topp alquran ak sunna débat ba mu débattre ak mu'tazila yi loolu tax na moom tam mu sosu beneen bidaa boo xam ne kenn njëkkewu ko si l'islam. foofu ngóor si jiw na fi juum gu méttee métti ndax daa wax ne li mu wax sax ne gars yi bi daay yi ñu ci mel ni mu'tazila yeeg jahmi yi biñ jógee ñenn ci ahlu sunna dañ doon débat ak ñoom ku ci mel ni Abdullah ibnu Saïd ibnu Kullab loolu dëgg la dañ leen fekk ci lay xel yi nga xam ne ñoom lañu indi bëgg ci sikk sàkk loo nit ñi seen lay xel yooyee ñu duma leen ci indi lay xel yi nga xam ne moom am xel mi ñu indi bëgg a yàq ci la leen ahlu sunna yàqale seen pas-pas ba not leen loolu Shahristani nettali na ko nee na xatta intaha zamanu ila Abdillahi ibnu Saïdin al-Kullabi wa Abil Abbas al-Qalanisi wal-Xaaris ibnu Asadin al-Muxaasibi wa haa'ulaa'i kaanu min jumlati salaf illa annahum baasharu ilma al-kalaami wa ayyadu aqaa'ida as-salafi bi xajajin kalaamiyya wa baraahiina usuuliyya wa sannafa ba'duhum ñi nga xam ne lim na leen nee na ba jamono jàksee ci ñoom ku ci mel ne Abdullah ibn Saïd ibn Kullab ak ñeemu tuddaat nee na ñooñu ci as-salaf lañ bokkoon waaye dañoo jëfandikoo ilmul kalaam waaye nag déglu li mu wax bu baax a baax wa ayyadu aqaa'ida as-salafi bi xajajin kalaamiyya maanaam pas-pas yi nga xam ne as-salafu saalih moom lañ yoroon yooyu lañ dëgëral ci lay kalaam bukkut ak nag jaaware mi nga xam ne mubtadi la na mu ko dégg jaaware moom daa defee ne débat yooyu ibnu Kullab ñoom dañ caa sos lu bees lu amutoon waaye demewut noonu na mu demee mooy ibnu Kullab ñoom dañoo fekk li fi ne ñu dëgëral ko lay kalaam noonu lañ def moo tax lii jaaware yi di waaj a wax naa dañoo indi bi daa bu bees bañ duggee ci débat ak ñooñu loolu wérut ñu déglu jaaware bal ne nañ sax kenn jëkkaw ko ci monde bi mooy di ne yàlla daal du wax yaani yàlla du wax du sawtu pour nit ñi dégg ko lii aw sosu mag a mag la mosuma dégg ku waxal loolu moom ibnu Kullab yàlla du wax ci sawtu de moom mën na ko wax waaye nag nit ñi bañ koo dégg nag moom xam nga même ñi nga xam ne dañuy wax ne al kalaamullaahi laysa bi harfin wala sawtin waxuñu ne wax yàlla gisuma ci ko wax ne wax yàlla kenn du ko dégg moom xëy na ñoom mushabbiha yi nag dañoo xiyaas yàlla ci doomu aadama ba nga xam ne jàpp nañ ne lu amut kàddoog luñ ne du kàddu du araf mënees koo dégg loolu moom si lu gàtt xel ak xiyaas yàlla ci mbindeef waaye nag wax yàlla mbindeef du ko dégg moom ku nekk li ne ibnu Kullab mas naa wax loolu mosuma koo dégg Shahristani sax li mu wax leer na aqaa'id yi nga xam ne moom la as-salaf yoroon moom la doon dëgëral waaye mosul lu bees sax moom mu daal di nafi complètement ba dem ba wax ne alquran bi ñu yore nii waxu yàlla la boo xam ne dañ ko bind lii du waxu yàlla bi nga xam ne moom mooy waxu yàlla parce que yàlla suy waxee du am ay xuruf du am ay sawt yaani yàlla du wax ba nit dégg yàlla du wax ba jaamam yi dégg moom ibnu Kullab moom moo njëkke wax loolu léegi Abul Hasan al Ashari bi nga xam ne da doon wérante encore mu'tazili la woon
moom mu daal di jóge i'tizaal ñëw topp si ginnaaw ibnu Kullaab ak ay tullaabam yi. kon loolu aw sos la foo xam ne ngóor si moo ko indi dañ ci ñëw ci audio bi ci topp leeral ko. li may njëkk a leeral mooy ahlu sunna ibnu Kullaab ku mag la ci ñoom moo tax boo demee ci ibnu abi zaydin al qayrawaan yi nga xam ne moom mi ngi faatu ci fin 4e siècle bi at yu mujj yi nee na mësta xam ku ne ibnu Kullaab mu ngi ci biddaa kon xëy na Jaawara mooy ñëw ba ci 15e siècle mu xam biddaa bi ibnu Kullaab amoon nay jafe-jafe nag ak Ahmad ibnu Hanbal ci ay jamono ndax dama naan ci ay jamono ndax Ahmad ibnu Hanbal moom man du ma ko génne ci ulama ci ñi doon jëfandikoo kalaam ndax loolu sax Ibnu Taymiyya moom saxal na ko nee na lay xel yi da ko doon jëfandikoo te loolu rek mooy kalaam nag ñeneen ñu Ibnu Taymiyya itam saxal nañ ko ci Xanaabila yi defe naa xalq bu njëkk bi leeroon na ci bi ma njëkk a def kon lam doon dal Ibnu Kullaab mën naa am kon ci jamono la doon waaye bu ñu nangoo ne Ibnu Kullaab Ahmad dal na ci kawam ci mbirum kalaam sax Ahmad borom xam-xam la bokk ci ahlu sunna Ibnu Kullaab tamit di borom xam-xam bokk ci ahlu sunna ñoom ñaar bu ñu wutee tekkiwul ne lu Ahmad wax rek moom les war a topp dañuy xool kan moo ci dëppoo ak Alxuraan ak sunna ñoom ñaar en tout cas ñu bari ci ahlu sunna moom Ibnu Kullaab amuñu moom ay jafe-jafe tey borom xam-xam lañ léegi nag Ibnu Kullaab moom lee ko Chihristaani yi nettaleel moom lañ ko xamee mooy défendre ahlu sunna wal jamaa ci lay xel nekk tamit ab delluwaay ci ahlu sunna loolu ibnu abi zayd al qayrawaan ndox lu am solo la xam mës ta xam ku ne Ibnu Kullaab mi ngi ci biddaa liñ ko xamee mooy défendre sunna wax du am solo la ba ci al imaamul Buxaari Ibnu Kullaab marja la woon ci moom ab delluwaay boo demee ci al Fathul Baari bu Ibnu Hajar mi ngi naan Buxaari al mabaahis al fiqhiyya moom li gën a bari ci Shaafi'i yi la koy jëlee ak Abu Ubayd waaye ak ñu mel ni moom waaye bu dee al masaa'ilul kalaamiyya li nga xam ne mooy ci wàllu kalaam masalay kalaam yi fa aktharuhaa min al Karaabisi wa Ibnu Kullaab wa nahwihimaa nee na li gën a bari Buxaari yi ci Karaabisi la koy jëlee ak Ibnu Kullaab te xam nga Karaabisi yi moom Ibnu Kullaab ñoo bokk nu ñuy doxe kon ñooñu ay imam lañ ci al imaamul Buxaari ci wàllu buntu baax xëy masala mii daa waree wax ne Ibnu Kullaab damaa xam ñoom dañuy dëggal Ibnu Taymiyya wala dañu koy weddi ndax Ibnu Taymiyya moom saxal na ne Ibnu Kullaab moom doon na wax ne alquran qadim la ndax nee na walam yaqul ahadun minhum an alquran qadimun wa awwalu man shuhira anhu annahu qaala dalika huwa Ibnu Kullaab qadim nag mooy luñ bindul moom kon Jaawara bu ñëwee ne dañ koy bind loolu la Ibnu Kullaab wax defe naa ne wax ji dana xaw a xorom xëy na li Jaawara bëgg a wax mooy araf yi la bëgg a wax ne ñoo sosu araf yeeg kàddu gi loolu nag du Ibnu Kullaab rek ko wax gi mu wax ne Ibnu Kullaab moo ko njëkk a wax xëy na réeri sunna la da koy waxee moom saa yu waxee rek nga xam ne xamut lan mooy sunna waaye wax yàlla ahlu sunna dañ koy séddale ñaar dañ koy séddale loo xam ne dafa ak ci jëm suñu borom ñu ne loolu xaddim ak loo xam ne mooy araf yeeg kàddu yi nga xam ne moom lañ bind ci lawhul mahfuus moom nangam loola nag dafa sos teewut na wax yàlla la ndax yàllaa ko amal keneen amul kur suñu borom bu dee alquran par exemple loolu nag nga xam ne daanaka manis naa wax ne mooy tënku wax Ibnu Kullaab même Ahmad ibnu Hanbal sax ci mujjug dundam mbaa boog ci lettre yi mujj a bind tam doon lu wér ci moom wax na ci ne alxuraan ci xam-xam yàlla la bokk loolu nag ku ci mel ne xar si moom lam ci xaw a dégg moom moon kon daanaka Ahmad liñ ko doon askan naa daa wax ne wax yàlla sawtu la araf waris na koo xoolaat
xam naa sax naa ci ñëw gën koo leeral xar si indi na ko ci manhajul ashaira te xam-xam yàlla moom doonul lu sosu te it xanaa di su wax ne ay araf laa ci kàddu waaye wahabi yi li bokk na li sof sin bi mën ñoo jàngat dundum nit koo dégg ñuy waxtaane rek lenn ci ay waxam wala lenn ci dundam la ñuy jël waaye duñ jàngat lépp doo raate léegi rek Ibnu Kullab loolu mu wax waa ji ne moo ko njëkk a wax ñoom wahabi yi fiqhul akbar bi nga xam ne moom ñoom dañ koy askan Abu Hanifata xanaa ñoom jànguñu ko te seen sëriñ si dañ koy askan Abu Hanifata boole di ci sukkandiku di ci toxal seen kilifa yi gën a mag nag laa wax buñ ca demee dañuy wax ne wal qur'aanu kalaamullahi taala fa huwa qadimu Abu Hanifata moo jiitu Ibnu Kullab di nan lay mu tey muy sax mën a waxee lii ba noppi naa ki ñu njëkk a siiwee mooy Ibnu Kullab ñaar bi tam lee jaawara doon wax naa ay araf laak ay du ay araf ak yooyu Ibnu Kullab ko njëkk a wax wala wax yu mel noonu nee na bari ba ci al-fiqhul akbar da nga fekk wa nahnu natakallamu bil alati wal xurufi wallahu taala yatakallamu bila alatin wala xurufin wal xurufu maxluqatun kon lee muy wax ne Ibnu Kullab moo ko njëkk a wax mi ngi fii te lii Abu Hanifa lañ koy askan kon teqalee wax yàlla am loo ci def li ay jëmum nga def ko xaddim araf yi nga ne daal su loolu du Ibnu Kullab moo ko njëkk a wax Abu Hanifata bii nga xam ne mooy al-fiqhul akbar moo jiitu Ibnu Kullab fop faatu na te Ibnu Kullab judduwut Ibnu Kullab exactement man dafa juddu bi sax xam nga ko dara faatu bi laa xam waaye xam naa ne kooku ma ne fekkante ne fi Abu Hanifata te wax jooju mu ngi ci téere bi ñu koy askan muy al-fiqhul akbar kon di wax ni Ibnu Kullab moo ko njëkk a wax gàtt ëlluwale muy dëggal rek li Cheikh ñoom doon wane mooy moom da doon défendre sunna waaye su sut lu bees ndax wax yi ñu defee ne moo ko njëkk a wax boo gëstu da nga ko gis ci ñu mag ci ahlu sunna ñu féetal leen wax jooju même wax jooju ñu defee ne Ibnu Kullab fi la bàyyi ko waaye ginnaaw ngóor si dee jéem a critiquer nag baal ma profité ci leeral seen mbir ñoom ci buntu bi mu toll xam nga ñoom ci déggiru as-salaf saalih seen pas-pas ci alquran ay kuffaar la kufrul ak kéefar la ndax as-salaf saalih dañ doon wax ne ku ne alquran dafa sosu yow yéefar nga ndax pas-pas as-salaf saalih moom mooy alquran qadim la comme ni ko Ash'ari yi waxee loolu mooy pas-pasu as-salaf saalih nga xam ne ñi doon wax na alquran dafa sos wala yooyu di wax li wahabi yi wax ku ñu mel ne Daawud az-Zahiri dañ la doon tabdia boo demee ci maqalatul islamiyyi ne da ngay gis ne Daawuda da daan wax ne allahu lam yazal mutakalliman bi maana annahu lam yazal qadiran ala al-kalam wa yaqulu anna kalam allahi muhdathun ghayru makhluqin wa yaqulu anna kalam allahi muhdathun ghayru makhluq lii mooy waxi Daawuda al-Asbahani te même wax jii mooy wax Ibnu Taymiyya jii Daawuda wax ni ñii mu ko waxee noonu la ko Ibnu Taymiyya wax di défendre moom lay tënkee qaddimu nawaay xaadiful ahad te an nawa doonul lu beru an nawa moom ci afraad yi doo nga lañ ko mën a xam wax Ibnu Taymiyya mooy alquran dafa sosu injil dafa sosu tawraat daa sosu jenn wax joo xam ne daal mën nga koo ber joo xam ne Ibnu Taymiyya neen sosuwut amul dongaam yi itam ci loolu lañ ko topp kon bu ñu waxee ne daal sosu ba nëpp xayru maxluqin ci ñu ciy teg amalu leen njëriñ loolu mu daal rek amul jërëtu koy wax moo tax Ibnu Xajar al Asqalaani noonu na leen maxluq ak xaaris benn lañ amul différence Ibnu Xajar al Asqalaani waxi Daawuda jiine bi mu ko waxee Ahmad ibnu Hanbal da koo tabdiya moo tax boo dem Siyar A'laam an-Nubala dane wa qaalat taa'ifatun al-qur'aanu muhdathun ka Daawuda az-Zaahiri wa man tabi'ahu fa badda'ahumul imaamu Ahmad wa ankara dhalik imaam da leen ne yéen nit yi biddaa ngeen
kon wahabi yi te pourtant Daawuda mi da ci doon boole xayru maxluuq comme ni ko wahabi yi defee tey waaye pas-pasu mu'tazila la lii ndax maxluuq ak muhdas benn la ñoom mu'tazila yi ñuy contre defe ne Ibnu Kullaab moo indi biddaa boobu ñoom seen ci biddaa boobu lañ nekk ba tey jii may wax ak yow mooy alxuraan dañ koo bind ndax luñ sos ak luñ bind benn la amul différence boo demee ci maqaalatul islaamiyiina nee na wattafaqa ahlul isbaati ala anna maana maxluqin maana muhdas wa maana muhdasin maana maxluq rek ba tey nee na ñi nga xam ne ñoo saxalal yàlla melokaane wi dëppoo nañ ci ne maana maxluq moom mooy maana muhdas benn lañ luñ sos ak luñ bind benn lañ amul différence Ibnu Hajar waxoon na ko laa farqa bayna maxluqin wa xaadisin laa aqlan wala naqlan wala warfan nee na diggante maxluq ak xaadis comme ni ko waxee bi jéem a teqale nee na loolu amul différence du ci am xel du ci lu ñuy tuxale ci sunu borom subhanahu wa taala du ci aada ju nga xam seen pas-pas bii nag ña ko waxoon ci jamono as-salaf saalih ñu bari ci ñoom sax dañ leen a takfir yemuñu sax ne leen nit bi daa ngeen comme fi Ahmad ibn Hanbal yam am na ñoo xam ne fee Ahmad yam dañ koo weesu dañ ne ay yéefar lañ sax far boo demee ci al-Ulum bu Dahabi da nga gis ni Xaaris ibnu Umayr ak Fudayl ibnu Iyaad dañoo waxoon ne man zaama anna al-Qur'aana muhdathun faqad kafara wa man zaama annahu laysa min ilmi llahi fa huwa zindiq ku wax ne alquran bokku ci xam-xamu yàlla te loolu ko wax qadim la ngay wax te wahabi yi moom waxuñu ne alquran qadim la ñoom dañ ne xaadis ibnu Usaymin nee na wa saxiixu anna alqur'ana xaadisun takallama allahu bihi xiina inzalihi yatakallama allahu bihi xiina inzalihi kàddu gi nag ni mel tey ngeen jéggal ma ko dama xaw a kii kon ñoom dañuy wax ni jamono yi ko yàlla wàcce la koy wax la koy door a wax loolu nag as-salaf saalih dañoo waxoon ne ku ko fas yow yéefar nga man zaama anna al-qur'ana muhdathun faqad kafara wa man zaama annahu laysa min ilmi llahi fa huwa zindiq te bi mu waxee loolu Fudayl dana ko wax nga dëgg kon ñaari kilifa ci as-salaf saalih ngoog takfir pas-pas bu wahabi yi ba léegi itam Zahabi indi na beneen sanad ba ci Hisham ibnu Ubaydillah mu ne alquranu kalaamullahi gayru maxluq benn waaye daan ne alaysa allahu taala yaqul maa yatihim min dikrin min rabbihim muhdas fa qaala muhdathun ilayna wa laysa inda allahi bi muhdas nee na dafa wax ne alquran kat ku wax ne dañ koo bind dafa Hisham ibnu Ubaydillah dafa wax ne alquran kat wax yàlla du lu ñu bind benn waaye daan ne pourtant suñu borom de wax na ne maa yatihim min dikrin min rabbihim muhdasin maanaam genn dikru du leen guñ sos du leen ñëwal mooy lu mel ni ñëwal ci alxuraan ñaari yoon léegi nag muhdas boobu li lay xamal as-salaf saalih moom maxluq la ñeemale woon bi ko waa ji waxee Ubaydullah dafa wax ne ko bu dee fi noonu de dafa sos maanaam ñun ñu ngi ciy door a jot alxuraan waaye nag ndax ñun yoruñu ko nu waag ñu yor ko kon fu ñoon dafa sos waaye nag wa laysa indallahi bi muhdas waaye bu dee fa yàlla góor luy sos de kon xaddiim la wahabi yi nag même fa yàlla dañ koo sos moom alxuraan ñoo ngi mu'tazila yi ñoo bokk pas-pas ñoo dëppoo ci ne alxuraan dañ koy bind baatu maxluq bi ñuy daw naa nun waxuñu ko loolu tappalel ndax li ñu wax ak maxluq benn la Wakiya tamit takfir na ñooñu Wakiya nee na man zaama anna alqur'ana maxluqun faqad zaama anna alqur'ana muhdathun wa man zaama anna alqur'ana muhdathun faqad kafar kon alxuraan dañ ko bind rek yow nee nga dañ ko sos te ku jàpp ne alxuraan dañ ko sos rek yow yéefar nga weddi nga wahabi yi sax ñoom jaaruñu ci maxluq dañoo tëb ne muhdath moom maanaam la nga xam ne Wakiya moom la jàpp ne maxluq ku ne maxluq la moom lay indi wahabi yi dañoo jéggi boobu étape dem ci étape ba gën a garaaw mooy wax ne alxuraan dañ ko sos te aaya bee sax da ngay gis ne wax ñoom dañ koy tegtaloo boobu di wane ne boobu jaaxaloon waa ji ba mu koy laaj Hisham ibnu Ubaydillah kon as-salaf saalih yi doon wax mooy qadimun min rabbil izzati muhdathan ila al ard bu dee fii ci suuf dafay sos waaye bu dee fa yàlla su suut loolu nag ku ko seetantal da nga xam ne su réewute pas-pasu asaari yi
kon Maamun sax bi muy am problème ak ahlu sunna loolu la doon wax nee na fa asbaqu mujtamiina wattafaqu gayra mutaajimina ala annahu qadimun awalun lam yaxluqhu llah wa yaxdusuhu wa yaxtariquhu ñoo wax ne yàlla suusu ko fentu ko bindu ko qadim la tàmbaliwul fenn kon alquran qadim la comme ni ko achaira yi waxee bu dee fii nun nag dafa sosu asalafu saalih ibnu kullaam loolu muy wax du pas-pas boo xam ne da koo fent pas-pas la boo xam ne ahlu sunna dañ ko ciy jiitu fas ko mu ñëw di ko wax ñàkk xam nag moo tax gaa yi defee ne loolu biddaa la ndax ñoom ci boppam dañoo ne ci biddaa xam boo nekkee ci biddaa da ngay defee ne ki ne ci sunna ci biddaa la ne loolu nit mubtadaa boo gis noonu lay mel xam naa kon day mel sax xàq baa ngi bëgg a gudd lool nag ba mu ëpp ñu am fii kon bu subaa ñu del faat ci beneen àggale yeneen lënt xam nga dana jeex suba am dégg sax waaye bu fekkee jeexut tam ñu defaat beneen